Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di kenn. kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp. mi ngi noonu mbokk yi seen émission xam sa jàngkat di am ci kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bii nga xam ne mooy xam sa jàngkat mën nga woote ci 77 557 54 54 77 557 54 54 bu leen ko kenn nettali ak kenn la TV. Ahmadou Bamba kenn la. ci kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seen. laa ilaha illallahi muhammadu rasulillahi mooy ngeen di lépp luy bàyyi ko ci làmmiñ yi ñu ci alxuraan yi wét sëñ Tuubaa wax na ko ma ne lu waaye am te moo yàlla moo dara koy amal yàlla koy wut utal yàlla koy bëggal yàlla ko am yàlla ñàkkatoo dara adduna ak alaxira ma ne atta si jamono la rasulillahi Makka ko am ak Sénégal du dañ de lu sa baram def la de Muhammad Rasulullahi Abdullahi al yaqin moo di Muhammad Rasulullahi moo feeñoon ca Makkatal Mukarrama sa baram andiwaat ko fii mu feeñaat fii ci Sénégal waaw bi mu nekkee fii ci Sénégal mi ngi dund juróom-benn fukki at ak ñett la mu defoon Makka la defaat fii la mu fa amoon la amaat fii rek rafetoon na tubarkàlla te mat la mu doon teg ko bët dong li nga xam ne kii mooy di Muhammad Rasulullah laam-laame ko moom déedéet tam du marqué ci suuf wu dëgg tànkam xaatimu na boo wata ba mi ngi ci diggante ñaari waggam yi xalifa day la amagul soxna Maguette Abdoulahi al yaqin ñu tudde ko soxna maam Seyna bu Njaay lay sa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridulahi waaw moom mooy di soxna Maguette Abdoulahi al yaqin dund na fi juróom benn fukki at ak ñett la wuutu baayam ginnaaw ba mu juddoo ba dem kër ba ñëw toog na ci xalifa gi juróom benn fukki at yu tegal ak ñett defe naa ko ma benn loolu la sama borom def at ma avion yi taxaw gaal yi taxaw avion yi di dem Makka xaw ma di yóbbu nit ñi Makka gaal yi taxaw at moom ma di ci laa dem Makka tooguma boobu ak xalifa de xam nga dama xamul xonq nopp yi moo tax moo jaañee xam moo ko sàppul boppam xam ak romb jaan dëpp ci mu ne bu ko kenn duppi bu ci ab tànk tegu ci kaw ki tax yàlla bindi jaam yi moo fi tëdd ëllëg loolu la wax ñu mu ci jiital de xam naa Ababacar Ngom mooy Ababacar mu jëkk di mu mujj Omar Farouk Aydara waaw Ababacar Ngom Omar Farouk Aydara Aliou Ñaan Omar Farouk Ababacar Ngom Omar Ousmane ak Ousmane Ndiaye Omar Farouk Ababacar Omar Ousmane Aliou ñu daal ñoo doon nit yi ca Makka ñooy nit yi fii jàng alxuraan kulli yawmin ci sama bopp jàng na ko fanweeri at yu tegal jàng na ko loolu wuy ji borom moom it Baye Ababacar Ngom sama baay ni ko jiiteel bi léegi loolu leen sant nañu ko def loolu leen sant nañu ko ba su dee dëgg maa yow yàlla bu dul dëgg maa yow yàlla man yi ma koy gis man
booba ko ne laa de nag waaye gis naa ko ndaxte daal dañuy xëy di jàng alxuraan dégg nga Alaaji Babacar Ngom jàngal nañu. passe publicité rek daay dikkaat incha allahu rabbi jërëjëf. mbokk yi Quincaillerie Souaré et Fils moo leen di dalal ci makkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde. Quincaillerie Souaré et Fils mën ngeen faa am lépp luy xeetoog ciment fer béton lavabo chaise anglaise ba ci peinture te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde wala ñu ci numéro yii 33 951 37 95. wër seen njàqare ci portable bu garantie ordinateur portable ba ci caméra de surveillance jeex na tàkk. waaw ay accessoires à la pointe de la nouvelle technologie décodage téléphone flash montage ak maintenance caméra de surveillance maintenance informatique liggéey bu sell te wóor garantie bépp xeetu téléphone soo yegsee ci Lamp Fall GSM ñu dalal la tatagal la jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib adresse bi fenn rek la Lamp Fall GSM nekk ci marché central jàkkaarloo ak cinéma Agora. am ci Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib di def it réparation téléphone portable di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall nekk ci marché Grand Thiès ngeen mën leen a woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. da nga am xew-xew soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll kaay ma wax la jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor jaalibatu bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement baptême mariage cant màggal gàmmu ak bépp xeetu xew-xew waaw ak jaalibatu bâche équipe bu xarañ a ngi leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew taamu leen jaalibatu bâche waaw seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Maktar Ndiaye ci 78 543 52 56 78 543 52 56. di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu dellu si waatee fii ci seen émission xam sa jàngkat ki la ngay présenté di seen mbokk taalibe Serigne Bouna Zikroulah. sëñ Baye Gora Ba jàngal nañu muy borom kër gi nam jàngal nañu Serigne Nourou Dia jàngal nañu waaw daa am benn bis ma jiit léegi moom jógee ci wetu bàq ya ak ay saaba yu bari mu yenn leen ay sayi mat mu dikk nu ànd ba dikk ba ci teenam bi mu taxaw ma taxaw saaba yi taxaw ak seeni sayi mat mu ne yenn ku leen say ñu ne sayi bëcc mu ne boole leen ko ñu boole ko takk ko ba mu nekk benn mu ne ma saabaraam li ma ne Alaaji Babacar Ngom nay boole ruuy nii ñu war a ñu man ma gënaaw bàyyi sama bàyyi Alaaji Babacar Ngom wax ko mu ne ma ay dara loolu day mooy di sunu jaamu yàlla gi mu nuy yare nañ ci taxaw abadan ci góor yi ak jigéen ñi julli waxtu juróom moo weeru ko sàmm suñu kër ci bépp fànn te it nag lu yàgg ku mat a sëy dañu la maye teen bi itam ne ñu moo ko gasal boppam ñu doon judd rek fekk ko fi ñu koy gës gisuñu ko de waaye nag gis naa daal bay Aliou ñaan daal moo daan wëgg ñëpp ñu bari di yenu ndox di indi mbànd mu toll ni li ko tabax mu toll ni teen bi ma nga ne ay xam naa ay paan yu bari ñoo ci daan dem kooku bis la boo xam ne aji bind ji may gaa yu baax yi dafa am natt bu sa borom doon teg waa jamono bëggoon leen koo teg wax ko mu ne ko nag
nga jox ma natt bi te bàyyi leen ñoom ñëpp soxna say bata mooy man li ma boole ak gës bu mooy ndaw a ñëw ndawal sunu borom tablab sama baay ba ñuy wër ko bu gisal na ko waaw balaa daama moo ci daan jëfandiku ñu di ko defalee ñu di ko jëfandiku léegi nag bëkk néegam di jëwriñam ku ko daan jige ñu di ko wax sama baay bu ñu daan tudd baay sëriñ daam bii waaw ko daan dafa war dawi ndax daal ci loxoom lañu ma joxe baraada bi furxaan bi mu bàyyi amoon naa ci joxoon nañu ma ci booba gone laa la ilaha illallah moo yónnee ndaw ne ma sa borom nee na ngay jàng jës bul xulóob li xalaame xulóob allahu akbar ya rabbil alamin wa aleykum asalaam wa rahmatullahi allahu akbar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi haqqil mubin man kawnahu li yabin ala alkitabil mustabin ma jamilu amin ahmadu rabbil hasim hamdan kasiran la yarim musallian ala karim khadal waralin hilik askuru sal harsil majid syukran yudahi masjid musalliman ala wahid bikal karya wa kallani sakartuhu khazani bi khidmatin mahizani saqil madin bi halali huwa kawali lo khitab ya bima yuhibu maliya wa jalla bi dana ko sol yu wartat yu mbokk dafa naa mbokk waaw kërëm El Hadj Babacar Ngom daal gis naa jalla bi mbokk bu mu yoroon mu gàcc ko ñu ko demee sama kanam El Hadj Babacar Ngom te jiital bindee fi loo wax laa wax loo waxul waxuma ko ñooñu wax nañu ko def leen buñ ci àndee alhamdulilah loo wax nang loo leen wax lu ma la wax nang ko wax dégg nga bu dee dëgg maag yow loo leen wax nañu ko def bu dee dëgg maag yow ak yàlla donc booba ay gone ci tamit waaye daal xam naa am nañu ci nag ñu yor sama mag nga koy yor ak mag ñi dégg nga waaye nag yoo xam ne ñoom lañu yor sama borom ma leen ko jox ñoom ñu ngi ci dënn de say bata yàq nag ñi mu ànd ñu ci des waaw doom yi daal a ngi fi ak sët yi gaa yu baax yi ñun ñëpp am nañu ci mu am jox nañu fi